Ngabou Média mbokk yi dinañ leen dégtal li nga xamante ne bi moom moo fi xibaar yi nga xam moo fës ci semaine bi ci ginnaaw loolu li nga xamante ne bi moom moo di accident boobu la nga xamante ne bi amoon na fële ca Sikilo ci diggante ñaari bis yooyu le bu ñu fa jógee danañ waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di accident boobu la nga xamante ne bi tamit amoon na fële ca Sakala ca diwaanu Louga bu ñu ci jógee dinañ waxtaanee loolu nga xamante ne bi moom moo di grève yooyu nga xamante ne bi transporteurs yi amal nañ ko ginnaaw bi nga xamante ne bi njiitu réew mi jël na ay ndogal ci dem beeg dikk bi buñ ci jógee daañu waxtaane ak li nga xamante ne bi moom moo di garde corps boobu la nga xamante ne bi faat nañ ko fële ci diwaan waa Grand Médine Kër Massar buñ ci jógee daañu waxtaane li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayu dossier Adji Sarr Ousmane Sonko mbokk yi buñ ci jógee ba tey daañu waxtaane opération boobu la nga xamante ne bi militaire yi doon nañ ko amal fële ca Ziguinchor daañu waxtaane li nga xamante ne bi moom moo di téere boobu nga xamante ne bi taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck daal dina koy bind daal ci wax ay wax yu doy waar mbokk yi jërë ngeen jëf léegi-léegi ci xibaar yi ci yaatal dañu koy dooree accident boobu la nga xamante ne bi amoon na fële ca Sikilo diwaanu Kaffrine ci ci bisub juróom-ñaar jàpp juróom-ñett ci weeru janvier mbokk yi accident boobu la nag mi ngi am ci diggante ñeenti waxtu jàpp juróomi waxtu ci guddi mbokk yi kon accident googule ni mu demee moo di benn bis boo xamante ne bi dafa jóge woon fële ca Tamba jëm Dakar dañ bi ma accès ba ci diwaanu waa Sikilo bay dugg waa Kaffrine ci la daal di puno ba daal di tocc mu daal di dajeek benn bis boo xamante ne bi moom it Dakaru la jóge woon ci loolu nag ci la am accident bu métti bi nag métti na loolu mi ngi toll ci ñeent fukki nit ak ñaar yu ci ñàkk seen bakkan ak lu ëpp téeméeri nit daal na ci jëlee ay gaañu moo di njiitum réewum Sénégal di président Macky Sall ak ministre de l'intérieur ak ki nga xamante ne bi tamit mooy ministre des transports monsieur Mansour Faye ñoom tamit daal dinañuy jël ay matuwaay ci kaw tali bile jëwriñ bi ñu dénk dem bi ak dikk bi ak infrastructure ak désenclavement moom nee na grève boobule teguñ ko si yoon Mansour Faye jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi di xamal ni nguur gi dina ci jël ay matuwaay waaye itam pare nañu ngir daal di rek déglu ñi nga xamante ne bi ñoo di transport yi maanaam transporteurs yi maanaam pare nañu daal di waxtaan ci fàttali ba tey yéen a ngi topp xibaar yi ci site internet bi di Ngabou Média ba tey ci faram-fàcce ki nga xamante ne bi moo di ab garde corps doon garde nekkoon fële ci Grand Médine Kër Massar moom nag dañ ko def ak ñaawteef boo xamante ne bi moo métti Sénégalais yi yëpp ni mu demee nag moo di tolloog ci juróom ñett ci ay nit daal di maskawu daal di koy fekk foofu la nga xamante ne bi fa lay garde moom tamit ci naka noonu lañ ko la daal di gis ñooñu la nga xamante ne bi ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi mu ñëw rek ngir daal di sauver place yooyu boutique boobu la nga xamante ne bi defkatu ñaawteef yi doo dañ ko jéem a cambriolé ci naka noonu ci la ko gars yi daal di dóor ab bal cib naq tiktoker la boo xamante ne bi Sénégal yëpp ràññee nañ ko moom ak mi ngi wuyoo ci turu Sambaka moom tiktoker boobule dañ ko bett cib magasin bu ko doon cambriolé waaye tamit li ñuy firnde ne Sambaka la maanaam vidéo caméra de surveillance yi ñoom ñoo ko détecté maanaam ñoo jël kanam gi moo mais di Sambaka nag biñ ko jël see li mu wax rek mooy ak njabootam ak ñi nga xamante ne bi ñooy waa këram dañ doon sàkku ci moom li nga xamante ne bi moom moo di ak ndimbal saa su ne yaakaaroon ni moom dafa yor alal judul jeex loolu nag moo tax kii tiktoker bi ñu naan Sambaka daal di jëf lu ni mel. li gën a fës ci ayu bis bi fii ci Ngabou Média daal di ñëw ak yéen ci ki nga xamante ne bi moo di taskatu xibaar boobu la ñu naan Cheikh Yérim Seck mu bindoo ab téere daal di koy dippee Macky Sall face à l'histoire ci biir téere boobu nag jukki nañ ci ab xët lam ca wax daal moo daal dina gëmul li nga xamante ne bi moom la ñuy wax naan li nga xamante ni moo di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ab complot la moom gëmul lu ni mel ba tax mu daal ñu jox ay tegtal mu ne ñu loolu noonu bu fekkoon Macky Sall président Macky Sall njiitum réewum Sénégal moom la bëgg maanaam def na ko bu yàgg ndaxte ci fàttali élection présidentielle 2019 yi passé ay policiers doon nañ def ay patrouille fële ca Corniche Ouest ca Dakar ñu daal di suspecté benn oto ci oto boobu nag bañ ca ñëwee kañ fa fekk mooy Ousmane Sonko ak benn xale bu jigéen ci melokaan wu doy waar moom Cheikh Yérim Seck mu ñuy wax ci livre bi sax nañu xale bu jigéen boobule ab
Gambien la biñ jëlee kii boobu la daal koy toqal ci ki nga xamante ne bii moom moo di noppi président Macky Sall li ma wax rek mooy loolu nañ ko teg ci suuf yoonam nekku ci ba tey sax ci ka fàttali ci téereb Cheikh Yérim Seck boobule mi ngi ñuy wax naan ñu am na benn ministre boo xamante ne bii moom biñ demee bay def li nga xamante ne bii moo di élection yi bëggoon na jël li nga xamante ne moo di ab xibaar boobule mu bëggoon koo campagne waaye li président Macky Sall li mu leen wax rek mooy jël leen loolu ngeen teg ko ci suuf ndax man su ma demee bay xeex ki nga xamante ne bi mooy sama adversaire politique dinaa ko teg ci ay normes yoo xamante ne bii norme yu jaar yoon la Cheikh Yérim Seck tamit ba tey ci livre bi mu ñuy xamal ne kii di nga xamante ne bii moom moo di président Macky Sall ab xale bu jigéen boo xamante ne bi ab marocain la moom tamit amoon na ki nga xamante ne bi moo di problème ak Ousmane Sonko biñ jëlee li nga xamante ne bi moom moo di xibaar boobule daal di koy toqal ci noppi président Macky Sall moom lim leen wax moom moo di loolu c'est sa vie privée sama yoon nekku si loolu moo tax Cheikh Yérim Seck daal di ne gëmul loolu ñuy wax ba tey sax ci téere boobu mu daal di xuus ci biir dossier Adji Sarr Ousmane Sonko daal di ne kii nga xamante ne bi moo di capitaine Touré liñ koy tuumaal li ci ëpp dëgg la mu daal di ne mu daal di jox sax li nga xamante ni moo di ay tegtal mu daal di ne convocation yu boobu la nga xamante ne bi joxoon nañ ko ki nga xamante ne bi moo di capitaine Touré mu daal di koy capturé daal di koy envoyé ki nga xamante ne bi moo di Ousmane Sonko Cheikh Yérim Seck daal téere bi lim ci wax bari na lool waaye dinañ leen ko toppaatal defal leen ci ab documentaire ci biir site internet bi di Ngabou Média ngeen gën ci am lu leen leer mbokk yi ba tey li gën a fës ci xibaaru ayu bis bi moo di kuréel googu nga xamante ne bi moo di ONREC muy office national de recouvrement des avoirs criminels kuréel googu nag li ñuy def mooy dañuy nangu alal ñi nga xamante ne bi ñooy defkatu ñaawteef yi isaa yi nag liñ jot a nangu ci ay alal teg ko ci fële nga xamante ne bi mooy musée des humiliations noires ngi daal di koy jaay toll na ci juróom fukk ci ay alal jooju nag mi ngi doon li nga xamante ne bi moo di ay téléphone portable ay auto de luxe ay li nga xamante ne mooy ay ordinateur ak ay moto njaay moomule ñi ngi ko commencé juróom ñetti weer ginnaaw bi ñu commencé seen ay activité mbokk yi ba tey ci fàttali ONRAC moomale li nga xamante ne bi moom lañ ko taxawal kuréel googu mi ngi toll ci atum 2021 mi passé lañ ko taxawal ci numéro 2021-33 ñu indi si waa numéro 65-75 bu 21 juin 1965 bu ñu déppee procédure pénale waaye nag organe la boo xamante ne bi ministère de la justice moom mooy mbébétam moom moo di rek saisi ay matériel yu ñuy confisqué ci wàllu procédure pénale waaye itam am mission bu mel ni assistant yi kii ci wàllu juridiction jëm ci wàllu nga jeexal sa li di ay sanction waaye itam jëm ci infraction yu mel ni wàllu criminalité organisée li tam wàllu délinquant ak yu nu mel mbokk yi kon jëf loolu lañ fi jotoon a jukki ci xibaar yi nga xamante ne mi moo fi gën a fës ci semaine bi ñu ngi leen di ñaana ngeen topp sunuy programme fii ci Ngabou Média ñu leen jox dig daje ak yeneen xibaar ci semaine bii di ñëw jërëjëf